Maam Cheikh Modou Moussa Mbacké jàlloo Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké maam yi dana Cheikh Mbacké ay Serigne Bachirou ak Serigne Souhaïbou ay Cheikh Ibrahima borom Touba Belel baayu Serigne Saliou borom Góota Mbuur borom Jafo Ndar Lagan borom Xelkom Jaaga borom Ndoka borom daara yi ca Ngaabu ku sopp Cheikh Saliou Mbacké leen ni say baaraam Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba baayu Cheikh Fallilou waay waay murit yi maa ngi ñaan jigéen ñi góor ñi ku ci mën a duggal rek ñoo nga jóg ñoo màggal Serigne Touba Mbacké Serigne Fallilou bayu mo ne ta ko bara bay Cheikh Fata bay Cheikh Karim borom ak makarim ak akhlaq ku sopp Serigne Fallou ne ni say ba Serigne Fallou waji ni won jumaa yi du sotti waay ma ko gaare tay ji nan ko kay siyaare yaa nu tàggale daa ngala salal ayne soo kilo xañe blaa réew mi ñëpp ngi taa jamiir waloore léegu ñàkk yi dem nanu jaabi yu bees yi ñëw nanu léegi sax dañuy njoñ كشيخنا المجدد الحراني ومن أطاع الله ذي المعالي وشيخنا الكردي ذي الأنوار ضوء الورى قدرة المختار
وشيخنا الخليفة المؤيد بالحق من رب الورى محمد وشيخنا المفسر القرآني محمد منصوب لسليماني سيد بامبا يوم فوق يا ما شيخ عبد القادر الجيلاني غرفته من فيض بحر الجيل إمامنا لا زال تبجيل شبابنا أنا بلغي ما جيسك ما جيسك يوني ما جيسك يوني ما جيسك يوني دعني كوي أي سيد بي ما يسجوري كما يسافر تديراوي أنت الكريم أنا القديم دهر القديم فيك صنايا دهر القديم فيك صنايا دهر القديم فيك صنايا شباب من بلولا من يرد فيك تميل مكيراي نانا بسكروك لا توقع في من يارنا تيرنا يارنا تيرنا يرن موما وما سما بولو دلي الله على محمد وقال لي محمد لسمد دلي الله على خير الورى للورى شبابا Wow.